dal leen ak jàmm njàng meek njàngale mi nag ci réewum Sénégal bu saa si tembi nag gaal gaa ngay gën a gajaf nag ndax ci jamono ji négociation bi dox ci diggante gouvernement ak syndicat yi daanaka dara doxagut ca la ca dox rek moo di wàllum nëbbante ka kaskaalis nag daanaka moo dox seenu diggante l'état bu Sénégal naka daal de proposé ab somme bu bare bari ngir yokk teg salaire yi waaye nag nee nañu daal la ñu ko yokkee moom dafa tuuti bu ñu sukkandikoo ci waa SAEMS ak waa CUSEMS dée ngi naa jël loolu ti laajaat leneen rek ubbil yéene kaay bi naka Sud Quotidien nee na négociation diggante syndicat yi ak enseignants yi round 2 ndax statu quo boobee nag boo saasi tembe moo ngi wéy di wéyandi alxamis ak jàmm nag la ñu fas yéene dajewaat loolee tax nag yéene kaay bi ne école bi moom moo ngi wéy di dund jafe-jafe Moustapha Diakhaté nag di dut baaraamu tuuma ñi nga xamante ni si moo di gouvernement waaye itam di déplorer bu baax a baax extrémiste mi nga xamante ni si noonu la syndicat yi daal di taxawee Direct News nee na Abdoulaye Daouda Diallo nag moo ngay siwal nag proposition nga xamante ni gouvernement daal na koy teg 90 milliards la leen jox rek ngir rek ñu daal di delluwaat ci classe waaye nag ñoom syndicat yi nee nañ daal loolee dafa tuuti munuñ koo nangu tey munuñ koo nangu ëllëg gouvernement ak enseignants yi nag ndikaar xamet ñaar fukk ak ñeent nag ci weeru février la ñu war a dajewaat ngir rek wel li nga xamante ni moo di négociation gouvernement enseignant l'info yéene kaay ne ne statu quo nag moo ngay wendi wa nag Sénégal ci jamono ji nag daanaka kenn xàmmeetu ko njàng meek njàngale mi jaxasoo na bu baax a baax Vox Populi ne état daal 90 milliards la teg waaye syndicaliste nag ba ñu waxtaani seenu biir ne daal ci jamono ji loolee moom mënul sa nekk car xames ak jàmm nag ñu fas yéene dalalaat ngir rek ñu finaliser seen waxtaan boobee diggante état ak ñi nga xamante ni ñoo di jàngalekat yi dialogue de sourds noonu la ko yéenekaay bi di la yéenekaay bi fësalee ne ndax nag jamono ji kenn déggul sa morom waxtaan woo xamante ni kii day wax jaar fële kii wax jaar fële loolee naka tax yéenekaay bi ne dina jafe ngir jàngaro boobee ñu daal di koy saafara ndax ci jamono ji kenn déglul sa morom Direct News ci njàng meek njàngale moomee la des wante naka xam ne naka syndicat d'enseignants yi ne ci jamono ji naka ñoom ñoo ngi téye pression bi ndax Sénégal naka dem na bu baax waaye naka waajagul jeexal li nga xamante ni moo di grève yooyu enseignants yi ne daal li leen Macky Sall tegal daal ñoom nangooguñ ko ndax dalu seen xel syndicaliste yi nag nee na daal daanu amal ab réunion boo xamante ni ñoom ñooy apprécier seen bopp waaye nag yenn ci organisation ñoo ngay teg pression ñi nga xamante ni ñoo di jàngalekat waaye nag ñoom nee nañu daal du tey du ëllëg kenn mënu leen a teg pression le vrai journal yéene kaay bi ne conflit bi dox diggante gouvernement ak syndicat yi nee na daal loolee nag mën na tax daal ñu naan lii di année balance boo mooy moo ngi xeeñ ci biir dëkk bi année balance ëpp na am waxtaan leen juboo trouver solution wax ci leneen te mooy wàccaay inauguration stade bu Sénégal loolee naka jàpp leen ci jamono ji naka turu Abdoulaye Wade lañ koy jox Macky Sall rend justice et honneur à Abdoulaye Wade niki démb daal lañ ko xamle ñoom nag ci jamono ji naka jàpp leen stade bu Sénégal boobee turu maître Abdoulaye Wade lay tudd Pape du Soppi le Pape du Soppi naka nangu na waaye naka xam ne naka ñu fexe rek ba booloo union des forces ngir rek fexe ba yeneeni infrastructure ñu mun koo taxawal 5 à 6 chefs d'état moom ñoo ngi leen di xaarandi ci inauguration boobu le stade inauguration boobee naka Macky Wade naka yéenekaay bi di Walfadjri lam ko tuddee mooy le new deal noonee la ko yéenekaay bi tuddee yéenekaay yéene naka xay di ndaat ak leneen te xam ne naka Abdoulaye Wade moomee delloo nañ ko njukkal Wade di wi à Macky Sall yéenekaay bi di Bës Bi Le Jour noonu la fësale au stade du rapprochement mbaadu ñoom ñaar ñooñu dañoo war a gën a jegante woon nag l'ancien président nangu na bu baax a baax infrastructure boobu nga xamante ni Macky Sall moo ko taxawal ñu dal di koy tuddee turam di maître Abdoulaye Wade un oui à la veille d'un nouveau gouvernement yéenekaay bi nag mu mel ni am na lu mu ciy njort ndax gannaaw bi ñu demee élection bu noppi naka ci la Abdoulaye di waxee oui ci jamono jooje nag ñuy waajal gouvernement bu wees loolee nag lan moo ci nar a lalu l'observateur bàyyi loolee lépp nag te ñuy wax rek yu doy waate moo di victime yu viol maanaam ñi nga xamante ni si dañoo jot a dund loolee nag ay confidence di ay ndénkaane yu méttee métti la ñuy jox suñu naataango yi ka ca jiitu ni Assa Seck nee na daal donc si jamono ji moom xaru rek la bëgg ci àddunaam ndax la muy dund kenn xamu ko Fary Ngom nee na ñaari ci ay cousin nag ñoo ko dal dee tëddee yu bari yoo xamante si jamono ji nag nee na moom itam la muy dund ci jamono ji daanaka dee moo ko gënal dund NDS naka nee na ci 14 ans bi muy am fukki at ak ñeent moom la ko nijaayam dal dee violé waaye itam dal ko menacé ak paaka loolee tax moom itam si jamono ji xamatu sax lu muy nuru Alimatou Diop nee na nijaayam paternel koo xamante ni moo bokk ak yaayam ndey ak baay ak benn magam bu góor nag dañ ko doon violé ba saa ci tembe nag ci jamono ji loolee moo ko yóbbu ba fi mu toll daanaka xelam fu mu toog rek daay dem ci sëy ay eskay Sénégal fu ñu jëm bés bu set ak dossier yu bees tàggat yaram ni ki démb nag rëg-rëg nag mujjee naa rëg-rëgu ci kaw guy gi bu daan ko jëli bu amul benn werante ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg